salaamaaleykum gars yi ziar nañ leen bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bii di Al Muslim TV di la wax rek bu fekkee gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné activer cloche de notification bi te bul fàtte like vidéo bi ndax bokk na ci liggéey bi comme niñ koy defee chaque jamono rek ndax seen bi yéen xam ngeen ne am na benn rubrique buñ ci tuddee samay xalaat jamono bu nekk day xool li nga xamante ni moom moo gën a jéggi dayoo ñu ñëw waxtaan si ak yéen joxe si suñuy xalaat. bon réew mi nag li fi jéggi dayu bari na trop mais tey dafa am boo xamante ni moom moo gën a nekk suñu priorité actuellement mooy ki ñuy wax Cheikh Ahmed Cissé yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci Sénégal occupé na réseaux sociaux yi occupé télé yi occupé internet bi occupé fépp à travers waxi caaxaan yi mu nekkee ak waxi tappale ak xeetu teg xel bi muy jaay nit ñi. mais ngeen baal ma rek dafa am benn baat bu olof di wax mooy olof nee na waxkat dina wax ba làmb taatam na bii du sama bos peut-être que mën nañ ne loolu moo dal Cheikh Ahmed Cissé dañ leen di bàyyi ngeen suivre vidéo bi après ñu ñëw ci waxtaan bi. Cissé ñu doon am mbégte du ñàkk pour jeexal ak yow jotaay bu mënti doon aussi nga yëkkati ay kàddu ci li nga xam ne mooy ànd la bu rek yu demee noonu nga xam ne jamono ji moo yëngal réew mi. non balaa loolu li ma bëgg a expliquer mooy. Sénégal dañu réeree diine. Sénégal dañu réeree diine. Sénégal dañu réeree diine dañu réeree l'islam réer goo xam ne suma maas gi xam l'islam xam gu jéggi dayoo buñ ci waxee nit ñi dañuy tiit mais dama bëgg a indi benn suggestion ci kilifa diine yi mooy den war di jël kàppoot yi di ko mayee ci jumaa ji di waxtaan ak nit ñi ajuma bu jot. den war jël protect di ko mayee ci jumaa yi di ci waxtaan ak nit ñi. pour la li gën a important suñ dund ginnaaw julli mooy sëy te jumaa yi góor rek a fay dajee jigéen du ko fekkee. imam bi bu xutba ni ñuy wëree di joxe mbuus ngir xaalis noonu la ñuy wëree di joxe kàppoot yi nga tey bu ñu jëlee ay protect jox koy góor ci jumaa wax ma diine quand même bul ma wax sa xalaat. bu ñu jëlee kàppoot yi jox ko nit ñi ci jumaa ji imam bi nga xam ne day xutba dañuy wax lu tolloog jamono ak luy dimbale askan wa ca saasa sëy kaaraange daf ci am solo te sida bi am na feebar yu reyee bari na te suñ bakkan dafa for den ko war a sàmm te bokk na ci sàmm bakkan ci jamono bii ñu toll ni mu yàqoo mooy sëy si kaaraange lu ñuy wax safe sex en anglais nga sëy ak nit mais ci kaw kaaraange parce que xam nga ne ñàkk a màndu bari na gis nga ne jabar yi ak jëkkër yi kenn yematul ci sa partenaire te ñun ñëpp ay jullit lañu léegi nag ngir musal jullit ñi responsabilité imam la ñu doxalee noonu liggéey ceeg ONG liggéey ceeg ONG ci sa xalaat mais pas diine quand même sa xalaat mais pas diine quand même boo ñoo ko déggandoo balaa ñuy def leneen rek ñi njëkk wax mooy dañuy wax astafurlah ci dégg giñ ko dégg yëpp te wax dëgg yàlla dafa nekkul réew mu sérieux mais bu nekkoon réew mu sérieux kii warul fanaan këram parce que dafa saaga gëm-gëmu mbooleemu nit koo xamante ni yaa ngi Sénégal mbooleemu nit koo xamante ni yaa ngi Sénégal te nee nañu 95 musulmans mooy yeewoo Sénégal kon mën naa ne institution 95 personnes 95 musulmans la jël saaga leen ci benn vidéo à travers internet te dara warulu ko bu dul bëgg a jaay ay marchandises yoo xamante ni amul benn importance ci réew mi loolu yàq nit ñi Ahmed Cissé wax ak moom jot na ci samay xalaat fi may njëkk a commencé rek mooy boo xoolee lii nii mu développé bokkul woon ci question yi nga xamante ni moom lañ ko laaj dañ ko laaj ci affaire de divorce yi nga xamante ni am na ci biir célébrité yi mu joxe ci xalaatam mais dañ ne ko mu tàggatoo mu profité ci waxaale soxlaam lan moo tax mu jékki-jékki rek dugg ci gàm bii nii ñun benn xalaat lañ ci am mooy que est-ce que Ahmed Cissé à travers ni mu latee ci réseaux sociaux yi amul benn campagne bu muy jéem a mëne su ma nee campagne bi muy jéem a mëne mooy que taaliba seytaane yi taaliba dajjal yi bëri nañ ci réew mi bëri boo xamante ni mën nañ ko jéem a xool nan la jéem a mën a defee genre pipe ba préservatif gën a mën a tasaaroo ci réew mi parce que panneau yaa ngi fi mu ngi ci télé yi mu ngi fépp mais lan moo tax parce que ñëpp a ngi koy déglu ñi koy déglu ci TikTok am ak ñi koy déglu ci réseaux sociaux yi dañoo bari tellement est-ce que nekkul loolu moo tax ñu jéem a profité ak moom xool nan lañ ko mën a def mu jëm leen a campagnal
à travers réseaux sociaux yi parce que affaire de préservatif bokkul woon ak li ñuy waxtaan liñ doon waxtaan ak préservatif c'est diamétralement opposé mais lan moo tax mu jékki-jékki defal ko prox ndoolu dugal ko ci man foofu la sama gis-gis bi nekkee mooy nekkatul baat bi mu jël ne préservatif nañ ko yóbbu si jàkka yi non non loolu nekkatul sama bopp mais mooy lan moo tax mu jékki-jékki dugal ko si biir débat bi mooy que est-ce que nekkul dafa am benn pub bu muy def benn combat bu muy jéem a mener à travers taalibe seytaane yi moom mu nekk seen ambassade boobu loolu laa bëgg expliquer parce que lim ko layalee mooy mbon gi dafa bari li tax léegi nit ñi di mbon léegi nañ leen jéem a protéger ba bu ñuy def mbon ñu mën a sauver seen bakkan loolu mënul nekk journaliste bi sax juñu na ko nit balaa nga koy jox préservatif naan ko dee ko utiliser nii dañ ne ko na bàyyi li muy def mooy na bàyyi njaaloo bi bëgg lawal njaaloo bëgg lawal lu bon moo tax ngay proposer préservatif publiquement ba pare nga koy dugal ci biir jàkka yi en tant que institution yoo xamante ni tey jii bis bu ne woon nañ ko dugal palais di ko fa distribuer wala nañ ko dugal ci benn jàkka diw tey coow li dina ëpp nii mais comme jàkka rek la wax rek yàlla lañ ko féetalee keneen dootu ci dugg mais malheureusement Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni fi mu toll nii moom yàqu-yàqu yi ñi mu jéggee dayoo dafa ëpp ku ne war nga jël sa taxawaay ndax Ahmed Cissé lii mu wax nii bu fekkoon réew mu sérieux la réew moo xam ne ni am na état bu cool état bu baax Ahmed Cissé warul fanaan ci këram parce que ay gëm-gëmu nit la jël nasaxal ko ay gëm-gëmu nit yoo xamante ni mën nañ ne ñoom ñooy majorité fii ci Sénégal moom la jël dugg fi nga xamante ni fañ buñ jaaxle fa lañ wala yaakaar lépp loo xamante ni ci diine lañu ci soxla ci foofu lañ war a dem mu nekk institution boo xamante ni kenn waru ko caaxaane moom mu ne nañ fa dem di fa distribuer ay préservatifs ba koy comparer ak mbuus yi nga xamante ni moom la ñuy laaje xaalis distribuer préservatif ci biir jàkk amul lenn loo xamante ni mën na ko jëriñ biir jàkk mais jël mbuus di yalwaan ci biir jàkk am na beneen njëriñ boo xamante ni mu ngi koy jëriñ ci biir jàkk kon bu ko leen comparé moom Ahmed Cissé moom moo nekk taalibe seytaane gars yi bu yaakaar ne seytaane benn waay bu am laaf la wala benn waay bu ñàng comme nit ñu koy publicité di ñu ko wanee mooy que di wan ku am béjjën fii am fii ay ñàng-ñàng xonq noonu seytaane mën na sol xafta toog télé yor micro bi nga xamante ni moom la ñëpp di ñaan yàlla téye moom mu téye ko di ci wax yu doye di wax yu ñàkk fayda wax yu bon Ahmed Cissé position boobu la taxawee day liggéeyal Iblis day liggéeyal seytaane parce que ONG yi muy tudd man moo ma si njëkk a déranger ONG yi muy tudd bay tudd mbirum sida nga xam ne kii day def pub dafa am combat boo xamante ni mu ngi koy jéem a mëne samay xalaat la nag moo tax lu nekk war nañ ci taxaw lii nag defuñu ko pour Ahmed Cissé moom mu koy jot wala ñu koy tontu non parce que moom publiquement wax na ko ay intérêt kese lay jéem a protéger mooy que nan lay def bay mën a wax ñëpp di ko dégg pour ay garabam di mën a jar problème am la am na ci droit mais lenn rek mooy tax ñu def ko mooy yow mi nga xamante ni yaa ngi koy déglu di déglu Ahmed Cissé wala soit que ngay déglu man mii di wax ak yow mooy na nga am position wu xam ki ngay déglu kan la fan la lay bëgg a manipuler nga def très attention pour que même bu lay jaay garab bu mu la manipuler yóbbu la foo xamante ni bokkul ak sa gëm-gëm parce que daf la saaga publiquement la saaga léegi imaginez-vous mu ne woon nañu jël préservatif rek mu cité mu ne nañu jël préservatif yi di ko distribuer biir jumaa Touba wala mu ne nañu jël préservatif di ko distribuer biir jumaay Tivaouane wala mu ne nañ jël préservatif di ko distribuer biir jumaay Laayeen wala biir jumaay Medina Baye gis nga bu ko waxoon tey du fanaan këram mais comme dafa ne biir jàkka yi rek kon léegi dañuy jël jàkka yi il faut mu tudd tur ñu soo ko xam ne ban jàkka lay wax mais bu ne biir jàkka yi jàkka yëpp la maasaale kii dafa saaga boo xamante ni warul fanaan këram Ahmed Cissé taalibe seytaan la mais nag nii la mën a mel moo tax gis nga réew mi il faut ñu organiser ko il faut ñu taxaw du ñëpp war a wax sur internet yi du ñëpp la ñu war a tàllal seen micro ku ne buñ la tàllalee nañ la tàllal ci li nga xamante ni moom nga spécialisé wu ñu nga wax ci loolu wax ci xam-xam ñi ciy jëriñu ci mais boo toogee di jaay say affaire
di wax nit ñi di reetaan di wax parce que ñun Sénégal tim il faut nga vulgaire ñu soog la mën a déglu boo nekkee koo xam ne da nga sell da nga diñ da nga correct duñ la mës a déglu wala minorité bi ñoo lay déglu kon nga xam ne loolu tim ñun ñoo am problème buñ toppee Ahmed Cissé di ko déglu waa ji dafa sadik waa ji dafa yeew waa ji dafa am xam-xam ba xëy mu toog ñun saaga ñu publiquement képp kuy jullit mu ne nañ dugg fii ñu gën a yaakaar di fa distribuer ay préservatifs kooku bu fanaanee biir këram Sénégal du réew mënuñu wax lépp sax mais dañ siy joxe suñuy xalaat parce que loolu moom mënul ñàkk comme al muslim la wax dama koy wax chaque jour mooy que jullitee mbokkam dafay jaadu buñ gisee yu mel nii ñu partagente xool ku si ne lan mooy xalaatam bu fekkee am nga benn xalaat boo may jox bàyyil ma ko si biir commentaire yi bu fekkee amuloo xalaat aussi may ma quelques like te bul fàtte abonné te activer cloche de notification bi ndax mooy tax chaîne bi di gën a am doole bu fekkee gan nga si aussi ñu ngi lay ñaan nga invité say amis partager aussi kon nag gars yi loolu moo nekkoon jàngat bi loolu moo nekkoon samay xalaat loolu moo nekkoon li gënoon a jéggi dayoo à travers nous moo tax ñu ñëw partagante ak yéen kon nag gars yi ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon jaa ngeen jëf sukkuraan